ma wan la nag ma wan la ko. oui ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. Ousmane mooy moi je suis perdu. Ousmane mooy Sonko mooy Diomaye mooy Ousmane mais qui est Ousmane finalement? Mais qui est Sonko finalement? Mais qui est Bassirou finalement? ñu ne ñu bëgg ñu jox leen réew mi comprendre ma tout on est perturbé xam ngeen yéen lu wóor ba wóor xam ngeen kii lu wóor ba wóor mooy Anta Babacar mooy Anta Babacar. dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag cocc loolu mooy dagg xolu gaa yi Sonkoy Jomaay Jomaayee Sonko moom la ñuy bañ a dégg ba nee nañu tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu ak maay dox ci tapis rouge dinaa ci doxa ba mu neex ma. xam naa si lenn barke gars yi ànd ak Ousmane Sonko dafa xaw a métti nag de wax dëgg yàlla dafa xaw a métti parce que Ousmane Sonko day provoqué gars yi Ousmane Sonko neexul ba neexul mais day tooñ nag day tooñ de waaw. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di setu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe rek jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke mais gars yi wax dëgg yàlla Ousmane Sonko day tooñ Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi yow opposition bi depuis élection yi ba léegi ñu ngi wut fuñ jaar pour mën a wax parce que ay 0,, moom mënoo ko génnee ci ay élection ba pare di génn di wax. boobu ba léegi amuñu fu ñu mën a jaar ñenn ñi ñoo doon cokkaas te ñemewuñ dañ ko doon yóbbante cokkaas bi di ko jaarale si ay presse ak ay journaliste ak yooyu noonu léegi nag nga toog ndeysaan yow tamit Sonko da ngay tooñ nga ñëw fekk gars yi toog ne nemm seen yaram yi dee nga woote sa conférence ñëw nag daal di leen jafal ba ñu jaf moo tax it xool leen instant bi ñaar ñuy commencé nañ kii mooy kan kii nu tuddati sax waa ji moom mooy Saaku Ngooñ génn démb ci page Facebook am mu ngi commencé nee na day tontu président Ousmane Sonko kii tamit mooy borom poussin yi moom tamit nee na yéen yaay dafa génn moom léegi politicien professionnel la quoi parce que gars yi jàngal nañ ko ba mu mokkal waaye léegi nag président nag wax dëgg yàlla nag mënoon nga leen a bàyyi rek ñu toog nag fi mu toll nii esaay Ousmane Sonko man xaw ma la mooy problème am quoi Ousmane Sonko gerte bi nga xam ne moom la nekkee woon ci opposition bi gerte bi moo ko topp ba léegi maanaam bu toogee xuloowul ak kenn amul ak kenn problème maanaam waa ji bu toogee amul ak kenn problème moom mooy génn provoqué gars yi pour problème maanaam Ousmane Sonko moo bëggul toog nekk ci jàmm quoi moom même bu ko gars yi bëggee may jàmm moom mën naa leen kaay leen ñu defante man de jaaxle naa saa yi démb discours bi am na ñoo xam ne démb nelawuñ de man moom bi ma taxawee ci podium bi jàkkaarloog pro muy wax laa ne carrément pro yéen a gars yi wax dëgg yàlla élection ba léegi ñu ngi ne nemm parce que fu ñu war a jaar lañu amul léegi nag may leen ñu fi ak ay quelques jours di ngeen leen gis ñu commencé dem ci plateau yi am lu ñu wax parce que li ñuy wax mooy waa ji dañ koo fal commencé na di menacer gis ngeen loolu la mbind sax ci page Facebook am nee nañ Ousmane Sonko dafa commencé di menacer presse bi
ak di menacer les opposants quoi ñoom ñii nee nañ ñooy opposition bi nee nañ nag Ousmane Sonko daf leen a menacer waaw te moom dañ koo far pour mu liggéey léegi nag moom commencé naa fàtte lim diggee woon ak askan bi ba commencé nekk di def politicien ñoom loolu la ñu bind ci seen page Facebook bi yaakaar naa ne gis ngeen ko ñoom ñaar ñoo bind seeni wax noonu commencé nag di ko artu waaw nee nañ Ousmane Sonko dafa commencé di tëkkuwaate pro tooñ nga ñu nag pro ànd ak moom dafa metti parce que gars yi pro day àngu ay histoire te ñun ñoo ci des pro ku ko tudd ñu jug ku ko laal ñu laal la mais moom day xëy kenn du ko laal mu dem laal gars yi quoi mais gars yi dama leen tooñ rek nañ waxante dëgg quoi mais gars yi pro ñoom ñii ñoo ko njëkk a laal parce que ñoom ñoo ko provoqué dama leen di wax affaire yi ni mu demee pro provoqué wul kenn de ñoom ñii ñoo ko provoqué te pro du baale du maye pro ku ko woo ko dalay xuri yéen a yónni seen i gars yi ak di fay seen i presse ñu leen di waxal lu leen neex ci pro xam ngeen ne carrément depuis pro nekk ci nguur gi ba léegi yi ñu gis ci nu mu tudd presse bi teguwul fenn. ay journalistes yu toog ci seen émission di provoquer di wax lu leen saf di yabal ay booy madame Ndoye boobu noonu boobu sama sant Ndoye dégg naa nit dof ko doon duma fan yi xawma duma yi sax am na mais yàlla na am di yabal booy yooyu ñuy dem ci journal yi di wax xam ngeen ne pro bu leen tontoo ngeen dee léegi mu ngi nii tontu na leen tontu bu ndaw ngeen ni rap yéen a ko tooñ te pro du baale voilà léegi nag li ci neex ba neex ci mooy ñun dañoo ànd ak koo xam ne loolu gars yi naan neex a faral dimanche maanaam képp ku ko tudd ñun dinañu génn di wax mais moom su génnee waxal boppam rek xol yi sedd démb kontaan naa te yaakaar naa ni yéen ñëpp kontaan ngeen seen xol yi sedd na léegi nag yéenay choisir rek boo leen bëggee nekk si jàmm da ngeen koy may jàmmam boo leen ko mayul jàmmam pro du wan baat li mu wax démb yaakaar naa ne dugg na ci seeni bopp te loolu yëpp yéen ko waral parce que yéen ko tooñ pro dafa laaj réew ba jox ko mu concentré wu ci liggéey bi nekk ci boppam ngeen jikki-jikki fël fee di ko commencé provoqué mais loo leen bëgg du génn tontu leen dañ leen di tontu ba mu neex waaw ku bañ a dégg sa tur ci affaire yi nag bul tudd turam ku bañ mu wax la lu la naqari bul ko tudd pro moom yaakaar naa ne ay pro mii bu ma amoon ak moom jafe-jafe yàlla nañ ci yàlla musal parce que pro li gën a garaaw mooy pro da lay dagg sa xol bi te du la tudd quoi non gaan bi yéem na ma jaaxal na mu trop mooy ki ëpp jàmm ci àdduna bi mooy ki gën a bëgg jàmm ci àdduna bi mooy ki gën a respecté doomu aadama ci àdduna bi mais fulla ji mu am mooy kenn du ko yab moom saay même moo tax gis nga nu mu nekkee ministre nii suñu arrangement la parce que dina mën a am opportunité wax façon bi mu bëgg a waxee parce que tey bu nekkoon président amaana mën na seddu ne président la ma njaboote ñëpp léegi nii laay waxee changer discours bi quoi mais ñun discours am bi man bugguma discours bi changer quoi pro garsa bi jeexagul de waaw te man gis naa ne jeexaloo ko nag waaw yéen ñi rap nag ku ci bañ mu wax la loolu naqari daal ma taal sama lii sax mu commencé rey nii ko defee ñu xam ne li nekkoon ci opposition bi moo nekk ci pouvoir ba léegi ñun dañoo tàmm opposition dañoo tàmm gatsa ba nga xam ne fi mu toll nii maanaam man moom loolu dafa dañul ci man te patriote yëpp loolu la nekk si ñoom mooy ñun kenn duñu laal da ngeen di bàyyi ñu nekk si jàmm ngeen nekk ci seen jàmm amuñu seen jot mais boo leen ñu wokkee dañ leen di xuri wasalaam. dégg nga jox hélas ngir yàlla joxal hélas ngir yàlla hélas su ma waxee jox ko bu la jox dee jooy dimbali ma nga jël. waaye leen topp seen i wax ndax ñun xam nañ ni attanuñu ñoom opposition keroog bu ñu demee commissariat dégg naa policiers yi benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent jël ci benn sànni leen rek ñoom ñëpp a soj kon attanuñu ko bu leen gaa yi jàmbaar ngeen de non du ngeen moromu gaa yi jàmbaar ngeen yéen a mën yéen a ëpp doole kon
soxla lañ seen énergie pour la transformation de ce pays. boo juddoo fekk baay mu jël yoonu malaago jéema la xool secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon Sirul Masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun saxin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.